salaamaaleykum mbokki patriote yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm di ñaanal réew mi yëpp jàmm di ñaanal Ousmane Sonko jàmm bu baax a baax ndax temps yëpp dañuy nekkoon ci liggéey bi mooy ñun dara ñoratut ni kuréel yi lépp ci Ousmane Sonko ñaan yëpp ci Ousmane Sonko pour yàlla may ko jàmm yàlla jox ko réew mi teg ko ci loxoom te mu jik ko incha allahu rabbi mais yàlla baax na nañu muñ def ndànk. nee naa leen xel mooy xeex mais du doole lépp luñ ci mënta ko doon rek dañ fayet ci xel incha allahu rabbi ba jot li nga xam moom lañ bëgg ci réew mi yàlla def ko nañu muñ nag te gën a muñal xol yi Ousmane Sonko ñun ay patriote am leen di ay béykat yu mag a mag mais depuis ñu gis ko ci ay programme am rek ñun daf ñu doy parce que ñun duñu allier mukk dañu toll ci combat nag